ngi tuddi Serigne Talla Fall moom Serigne Gunda Fall mu Serigne Mbacke Fall mu Ibrahima Fall. xanaa sant yàlla bu baax di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di sant Serigne Touba Xaadimu Rasuul di jaajëfal maam Cheikh Ibrahima Fall di am mbégte lool di ñaan suñu borom weer yi nga xam ni mooy weeru koor suñu borom dogal tey di benn fan ñu ngi ñaan suñu borom dugal ñu ci bismillahi rahmaani rahim ñu woor ko ci jàmm. ñun ñu togg ndog suñu borom dafa ñu tawfeex ñu togg ndog yi ci jàmm ñaan it Serigne Cheikh Fall borom digal mi nga xam ni ci ndigalam ci la ñëwee fii ñu ñaan suñu borom guddal aw fanam loolu wéral ay cëram ñi ngi sant bu baax daal di la xamal ni tey bisu mbégte la ndaxte weeru koor wi togg gi ñu togg ndogu day loo xam ni cosaan la loo xam ni histoire la ndax it Sëñ Tuubaa moo ko digaloon Cheikh Ibrahima Fall muy dox ba léegi ba kër Cheikh Fall goo dem ñuy togg ndogu ndigal lañ ci am di ko def kon day mel ni ndigal lépp lu ko nit ki am rek day mel ni mi ngi ci yoon lépp lu nit ki def ko ci ndigal day mel ni def ko ci yoon bis bi daal bisu cant la bisu mbég la ndax it bis la boo xam ni ñun njabootu Cheikh Ibrahima Fall gi ñoo ci togg ndogu di ko wut njabootu Sëñ Tuubaa gi rawatina fii nga xam ni mooy Daaru Xuddoos nga xam ni fa la yoon ñu cosaanoo ñu koy def ci kilifteewu sëñ Cheikh ndigal mi nga xam ni mooy xalif sëñ Cheikh Baye góor dogu yi moom bañ koy defar ba mucc ayib ni ñu koy tasaarit mooy ni nga xam ne ni leen fekkoon suñu maam ak suñu baay di ko def mooy buñ toggee ndogu yi ba sellal ko ba mel ni mu war a mel suñ ko indee fii ki fi nekk nga xam ne moom la ñuy teg ndogu ci loxo dafa am benn boo xam ne moom lay def liste boobu nag da koy liste nga xam ni mboolem kër yi doomi sëñ Tuubaa yi ak magi taalibe yi ak seex si fenn fu nekk dafa am foo xam ne bool dafay dem suñu indi ndog yi dañ koy dëndalee Baye Fall yi nga xam ñoo indi ndog yi mu ñun ñi kenn ku nekk am na kër goo xam ni boo yanoo bool fa nga koy yóbbu loolu noonu lañ ko doxalee waxtu wuñ ko toggee mu sell daal ba indi ko fii dañ koy séddalee am na liste bu fi nekk boo xam ne liste boobu lañu topp bool bu jëkk am na kër gu mu jëm noonu lañ ko def ba keroog ndog yu jeex loolu moom xayma ko du yomb surtout bisu tey bii moom xayma ko ndax li fi dagee ci ay bool daanaka mën na juróom benn téeméeri bool waaye rek day def bisu kumte moom du bokk ak yeneen bis yi ndax bisu kumte moom day ndog yi day yaatu lool yeneen bis yi nag moom dana yaatu lool waaye nag bisu kumte la ndog yi gën a yaatu moo tax xayma ko ci li nga xam ne moo fi nekk ci ay bool du yomb waaye lu mu bon moom mën na juróom benn téeméeri bool lu ko ëpp bool yooyu nag bool bu ci nekk mboolem li wër ci jumaa yi muy kër sëñ Modou Moussa gi kër sëñ Saliou kër sëñ Mourtala kër doomi sëñ Tuubaa yi seex si fenn fi ci nekk nag am na bool boo xam ni fa lay dem ñu séddale ko Baye Fall yéen ko yóbbu ko foofa. di sant yàlla baax nag tey ñaan yàlla defal ñu dàmm waaye di wax ni nañu dollee góorgóorlu waat bu baax ci ak taalibe dollee laxasaay waat bu baax dollee sax ci ak taalibe di góorgóorlu di moytu ndax jamono day jamono joo xaw a day waar jamono joo xam ni yëngu yi bari na lool ndax coow yi bari na lool waaye nag ku ci wéy ci ndigal jaar ci yoon wi nga xam ne ci la Cheikh Ibrahima Fall xàlloon jaar ci muy yoonu ndigal di yoon woo xam ni yoonu muñ la di yoonu jéggale loolu loo am solo la su ko defee it ñuy moytandiku bu baax a baax jaxasoo bi di moytandiku bu baax a baax laal loo wërta laal wala du dugg ci rawatina ci dugg ci pas-pasu jàmbur ndax léeg-léeg booy xool ci média yi dugg ci pas-pasu jàmbur dina indi lu baree bari te jamono ji nit ku nekk dañ ko war a bàyyi ak lam gëm ndax ku ne am nga liberté ci gëm la nga gëm kon nañ ñu waggaral suñ kilifa yi diine yi rawatina suñ pas-pas yi nga xam moom la ñu am ndax nit kat waxtu woo laal pas-pasam laal nga xolam te koo laal xolam mën nga ko jot kon nañuy góorgóorluwaat baax di xam ni ñuy waxee di yar suñuy kaddu ci ni ñuy waxee di yar suñuy kaddu ci ni ñuy waxee ak ni ñuy doxee loolu lu am solo la ndax loolu dana tax jàmm mën a am ndax loo foo gis jàmm fa rek ku laal lu Mourtala rek moo indi loolu kon nañ góorgóorluwaat baax ci ak taalibe sax ci ndigal di jëf te moytu tere te moytu it laal loo xam ne mënu ko laal asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakatuh
Yeah.